Chabur,
xamuy am na ñoo xam ne naa naka ñu daan jàngi falaa danaan dugg ci kaar bi mais si prévoir ba yi di mus kaar bi yàlla mu ne su ma xasee bay daw ndax ak na dii nii ci si xaw bi mu dugg waa dafa tegg yoon boo ko gisee xam xaay bi lépp ngay seen da ngay bëgg a taal moo ko yàlla am yoo xam ne moo ngi xam lu mu def rek am na lu tax moo tax mu ne bàyyi fi saana alal yi nafsi yi ba tey mu nit dafa war di xool ko di vérifié ndax am na lu yàlla def loo xamante ne ku nekk xool ba naa wane suñu tànk yi lëpp yi ñu lëkk xam nga kenn yemul day tànk ku nekk ni sa poids tey ak ni sa jëmmë tey noonu seen dëppu tey ndax dafay am moo ko am moo koy téye bu sa tànk yi ngay dëkk tolloowul ak sa diisaay wala tolloowul jëli si boor tolloowul ak sa bind dara fa tey da ngay wàññi daal kon yàlla dafa am yoo xam ne moo ko moom moom rek moo xamaat moo xam ne reetaan ak jooyu yàlla nee na maa ko moom dinaa koy wax bàyyi lañ doon jaay jaay mën naa nekkoon ci suñu wax daan jaay jaay teere bi dañ ko doon bëri bés mu ne ma waar mu fekk mu jox jël xas bëri jox ma lii mën ma joxal ma ko diw lii mën ma joxal ma ko diw joxal ma diw ba sa yàgg mën ma ak yëngu yi te yéen ñi bi noonu gouse la defee mu commencé na ma benn ñaari yi ñu ne ñett ñeent fi ñoom ba ma 30 mu ne ma loo ñaag la ma nekk 30 fois 10 300 yi ñu mu ne ah ma xam naa loo baax na si yow mu ne ma bëgg xolam ma koy def bëgg bu sa xol dugg rek du baax dina sa yëg sa jabar dina nekk sa doom dina nekk sa xarit dina nekk àndandoo ngeen ñëw ak ñëw fekk ci feer wala mu gën nekk sa xol da ngay touché ren tout daa lay jëf moo tax mu ne nit di la bëgg góor day bëgg jigéen ku jigéen di topp ci gannaawam di daw ci moom di ci def lu ne ku jigéen ki bëggul ay jooyu su ko nekk ku jigéen ki bëggul lu ne mu def ko mais du ma naa ne ndax xol bi moo moom mu ne ma loolu xool ngay def mu nekk ak ban mu ne ma joxe xool moo koy def dee ngi si apply di way di wax jàng maamaam jël wax dugal ci bos bëgg sama pa pantalaay xoolal gis nga bo xool xaalis dëgg ndaam mooy xam nga kaas bi mën nga ko jàngal xaalis loolu xaalis boo bu nekk si bos boo koy jël fekk xol bi da nga mën sa ni ngay xaw a def li ngay def bu xol bañ a naan bu xol bañ rek da ngay mën a wàcc waaye mu ne ma joxe xool moo koy def léegi su ko doon ko loo xam ne ci bor bi ñu bëgg a joxe rek su fekkee léegi sa bu mënti rek yow sa bëgg bi papa daal dañu ko war a jox ma xaw te bu ñu yéene loolu bëgg kaa jox même papa lay dajee sax dina xëy wax wala mu génn téye ko ba ci biir ko xëy na mënu ko woon a daal di wax mooy xam mu ne ma joxe xool moo koy def bu sa xol nangu rek doo joxe ma ne ak ban mu ne ma joxe mu ne ma joxe xool moo koy def bu ko sa xol nangu rek doo ko def si naa ma xaalis naa laaj alors sa baay wax ko ngir bari moom ay jooy ku bari moom ay jooy demul na ba sax sama classe jooy bi yii maam daal day jooy rek te xam ngeen ne jooy ci yàlla ak jooy ci diini rangoon yooyu malaaka yi dama koy ñëw di ko xool yonent bi ne bu ma liggéey yow malaaka yàlla ba nga xam ne safara jub na xeet lu xam ne bëgg leen a lekk yàlla dana jib bi am na ndox yu mas jëluwoon ci àdduna manqué denc ci àjjana jël ko nga jox rasulullah mu sotti ne si fa la bu fay rasulullah ne ko waa yii ndox lan la bu mas sa mas yi mu nekk sama jaam yi ci àdduna daan am lu leen neex ci yàlla daan yëg yàlla di toog di jooy ci bi kanam mu jub ni wala di wér di jooy ran noonu yooyu la ak a dajale moom bu ëllëgee xel na xam ne bii safa naa la làkk ran nga yooyu naa jël di ko mee di ko fay nit say ay ñu gën àdduna sa bàyyi gën àdduna nit ñi di dëjjaatu nit ñi di jooy da ngay soxla sa bëgg a jooy wala bëgg a gis sax da ngay mujj di mettre di wasee ko pour bëgg a jooy parce que sa xol jooy waaye bu sa xol jooyee boo yuuxu wala ngay ngay mucc la doo ko tey kon yooyu xol moo koy def kon yàlla nee na maa moom yooyu yàlla nee na bind góor ak jigéen wala couple maa ko nag kenn moom
femme kenn ci ñun ko xamantene man nga ne dina seek sama soxna ngir ak goor ak jigéen yow kay da ngay seek ba pare dem seek tubaab ñu xoom de ko xawla la goor ak jigéen waaye yàlla ne pour mu nekk goor wala mu nekk jigéen du ci yow pour ku bul kenn du ci yow yàlla nee na loolu maa ko moom te kenn na manul fexe ba rucc lool kon loolu lu jëf bàyyi xel mu ne su may di bind di créé wóoru jigéen mu ne ci li gën a ñàkk li gën a doy di laa si dem laay di kawar lan la mu ne loo xamante ne feesul xottu gerte damandiwu garaar si laay loolu xam naa waxe muy li gën ci góor ban néew nee na feesul xottu gerte damandiwu garaar te yàlla ne si laa bind ñëpp ku ñu wax ne ban nga wala ku ñu wax ne man nuyu nga rek yàlla nee na si laa bind te man nuyu kenn mënu ko créé kërul sunu borom yàlla rek xam naa rek ngir bàmm tam ñu Sénégal da ngay yéen a gars yi jëm si gerte feebar ne dañu bëgg am man nuyu ngir bàmm yàlla rek waaye taxul na ko wala bu ñu xamee taxul taxul mu nekk góor mu nekk jigéen yàlla nee na góor jigéen man lay neex ma def ko waaye man nuyu laa ko defee te man nuyu boobu yaxruju min maain daasir yaxruju min bayni sulbi wa tamaim kon ñu dox ndax wax waa yem yàlla nee na subhanahu wa taala xoom maa ngay joxe liggéey ka xula am tax naa am de dama dama ko mu ma lee ko soxna bëgg dënn damaa ni Sénégal ñu kër jàpp ne damaa ñu ñëw fii wala avant ñu koy liggéey ku nekk di seeti tur yàlla ku nekk di seeti ñaan si wala ñaan pour ñaan la am xaalis yow sa ñaan yëpp loo mën a ñaan ba ngay jëfal yàlla di yàlla xaalis yàlla am xaalis man nag jumuñ bi amee laa jaan ñu ne nekk si yoo ñaan mën a may xaalis de waaye liggéey gën a am man ci laa wekk ne ñaan mu ma bi yooyu mën a am ci Sénégal di ko wekk fii laa fekk nekk di bëgg naa moo ngi xaalis damaa ne Sénégal maa tax xoon ngeen xaalis tur yàlla waxu xanaa bu yéemaa jëndi mbéy na xaalis la mu mu tuddi naa wet naa te ay dëgg Sénégal waaye bu ko dee bëri si bu mbaaw gis nga sëñ bi xam naa soxna dafa ne yónnee ko 500000 bu ko dee bëri 500000 doon li ma am loolu dafay jël kuy daa dafay am yu bëri ay millions day nekk rek di rek waaye nag bi ma ñëwee fii laa xam ne xaalis dëgg ndaam ku bëgg a foog a kii moo tax nañ ci gën a góor góor sama yaay bu la wax ne papa la ko nekk laaj loolu su la bàyyi mayee ñax su la doom mayee ñax su la yaay su la yaay mayee ñax la waaye sa ñax ma mayee doom tax loolu la def te yéen ñëpp xam ngeen ko jigéen ku bëri ñu ko jënd ku bëgg a jënd ay bagage bi góor ñi ku bëgg a tax tax ku bëgg a yëkkati daal di daal ku bëgg a jënd terrain yi jënd ku fi nekk ci Amérique du Nord ñu ko am ba mu war a am waaye ku liggéey ma kon loolu nañ ci gën a xiif suñu bopp xiif suñu njaboot war leen ne adduna du sëriñ moo mën a may jaboot yu sëriñ mën a may moom la sëriñu Amérique moom lay xaar waaye sëriñu Sénégal dafay jeex dafay ko lépp dox waaw yéen dinaa nekk dinaa nekk après lu mujj Sénégal moom bu ñu defee lépp lu jeex bi ñuy dem Cameroun sama oto bi mayoo ci goox bi 1 million sa ba te xëy naa lépp te lépp ay nit la doon bu ñu ndax ko may rek foofu moom waaye fii nga doon liggéey sëriñ si dafa liggéey taal yi war a liggéey pour war a liggéey mag war a liggéey la war a liggéey yàlla nee ko yooyu liggéey dina defee aar waaye yàlla nee na boo guurguurlu rek mën a tege loxo dina kon loolu yàlla nee na maa ko moom kon nag bu di doo ko faatul xëy bi yàlla nee na kumb yi maa ko moom kumb yàlla nee na maa ko moom ñun dañ naan diw dafa dañ kumb yàlla dañu kumb yàlla dafa daj kumb kumb yi yàlla moo ko lay jël tey ko waaye kumb yi gën a rëy ci yàlla am mooy dañ ma doon seenoo bu bugg a lu yàgg ci bopp ñun ñu ko cay dinaa koy wax ne dafa ubbu ñëpp kumb bu mag bi sëñ naa ni moom sallallahu alayhi wa sallam ñëpp lu ubbu ñu dem ba Sénégal ba ñu dajee xam nañ ko la ni ko Sénégal doon vérifier loolu mag bi noonu la ko arab yi doon vérifier noonu waa Maroc sax ñu xaar ñu ma mbaa jëm ba ne wala ay sax laa faas ñu naaf yaakaar na ñu ñu doon mbaa bi ne gën naa faas ñu ngi am ay bool rek sa ay bopp sa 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 ay bopp
Una sulla naria da Batem di bulbo ba Imam al-Mahdi, you know,
Dayni abi, dayni lo, reina minal.